na doon sëriñ Babacar Si boo koy dëgmal xam na sa soxla dafa mus a toog may ma ñëw balaa nga ñëw fi nga yem nga yeggale fa xam nga kenn du sëñ Babacar est-ce que tabarkalla sëriñ dafa mus a toog ci Tiwaawoon moom sëñ Babacar Si jamonoy seddaay ñu gis ko ba si yàgg ñu gis ko ba si yàgg kaala gi di ñaq ba si yàgg ñu gis kaala gi di sotti ndox mu tàng bay ñàkk ci jamonoy seddaay xam nga loolu boo ko gisee dana la yéem waaye nag moom loo ko laajul du la ko wax am ku ne ko sëriñ bi muy defar nag kaala gi def nii rek Ousmane ndox mu bëri tooyal mag ñi door a àddu ne ko sëñ bi yaa ngi nuy bëgg a jommal nag parce que non seulement yaa ngi ñàkk mais ñu gis nga def nii sa kaala gi ndox mu bëri génn lan moo ko waral mu ne dafa am benn waay buy lab ci Indochine ne yaa Cheikhuna Tidiane damaa fi toogal Cheikh Ahmad Tidiane moom laa doon sauver man ba sama kaala tooy ci te jógewul fi mu toog ci Tiwaawan wal xaalu naa laysa yaxfa aleykum sëñ Babacar boo koy dëgmal rek xam na sa soxla ñaata nit a ñëw ni groupe ci réew bi seen soxla faj ci barke Sëriñ Babacar kon du sëriñ bu ñuy wax soxla booy ñëw rek xam na sa soxla